gis bu mu génnee gàtta yooyu su ma xool ne mu sedde barka Alaaji Malick tudd sax Pape Malick daa yoroon ñaari gàddu koor yoonu bi géej dañ ak Pape Malick yoonu Ousmane peut-être Mor Jaraaf yu sundooy dañu xaw a niroo nag gis bu mu génnee gàtta yooyu su ma xool ne mu sedde barka Alaaji Malick mbokka man dama defe ne sax yàlla si la ma yàlla maye permission ni ma toogalaa sa gebet noonu rek jaraaf toogalaa sa gebet noonu Ousmane ne gàtta muy sama profession sama profession la jël léegi nag ñu toll suñu gërëm ko parce que système bii mu indi moo ko jox réew mi moo jomaay ba nu iñaana ku si mer dompatal sa bopp boo ma nee utal paaka rek rëdd fii dindi ko dugal sa loxo si biir xool du côté gauche lay nekk côté gauche médecin bi ngay seeti mu tabaral la ka bu si ma nee wiir bis eau de javel Ousmane xës na nekk si kaw Diomaye xës na nekk si kaw ñu ngi leen gërëm si loolu. mënuma boole wu liggéey rek daal ay damay wax réew mi di wax ak ku ñu téye buntu fële ku ñu téye ay de port ak ku ñu toppee ay milliards yow daal yooyu nekk su ma yoon ci ku la woo kaay nu dem sorti génn kii pourtant nag jamono yi yàggul dara jamono yi mais doon nga fi woote génn jamono yi ñu téewee bi ñu njëkkee woolu ku ñu woolu woon Farba non Oumar Sow xam nga ku ñu téewoo waaw kan laa dégguma la fi ñu génn ni da ngay dem da ngeen woo ñëpp dem marché doxantu ba jaxate la woon ba jaxate waaw boobu mooy premier jàpp ba fa la mujj ma ñamee la kër ma seen balaa deltu ginnaaw naan ñu bëri ca la ñu daw man oppose man maa opposé wut maa bokkul ci benn parti maa politique wut fu la dóore woon lacrymogène boof côté dig ba ñu nag ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom Kirikou ak bëri nañ de yéen ñëpp ngeen daw laal ñu daw a bëri kii nag ministre de la jeunesse bi woonum tudd sax Pape Malick daa yoroon ñaari gàddu koor yoonu bi géej dañ ak Pape Malick yoonu kooku xam nga bu ñu bee dàqale mosuma xam ne gërëm naa seetaan nga ñu mujj yi bi ñu téwee Farba gis nga daw yi tamit non gars yi daw yu mujj yi gis ko man maa njëkk a daw man yoonu Sandaga laa jël la mu liggéey bi laa jël maa kii ndeysaan defe naa bàyyi nañ ko ndeysaan sama frère bi Thiam mi nekkoon États-Unis defe naa Thiam l'activiste ndeysaan ma jàpp sama loxo ñuy daw ñoom ma la jaar picc noonu loolu ma dàq sama taw parce que Seydou daa ma xam mu jàpp sa loxo ñuy daw waaye li may daw sama ndigg sama musóor bi laa dindi takk ci ndigg li mais loolu mosuloo dal quoi mosuma dal ndekete àll bonni politique da nguur daal nguur rek a neex boo ci nekkee doo xam lu naqari ay bés boobu Pape Malick noonu rek kii nag Seydou Gueye daa daanu Seydou Gueye mel secret la yoroon nag dañoo dóor rek mu daal non loolu dàq suba parce que non jàpp pa non bu kii bi nu tasi mais nag ba jaxate boobu dootu amati barke yàlla teg mais moo tax man jaaxal la ma tax tollante woon ko ci Farba ak Farba ñu ma amee woon doole sama yoon naw ci de ci Benno sama yoon naw ci de waaw mais wuy ma yow yàlla ko yàlla dafa jàmm yàlla génn ci jàmm milliards yu bari yi nga mujj dégg ni Sénégal sama yoon naw ci de Tahirou Sarr sama yoon naw ci xaw ma ko seen caution yi ñu déposé xaw ma ko yëguma ko walla yëguma ko man maa ci géej bu ma xëyee maa ngi direct di jaay géej su ma wàccee maa ngi ci ndog bi bu ma paree maa ngi tëdd na la mbaan xam nga ko dëkk boobu mbaan xaw ma ko mbaan te nekk côté Dagana xaw ma fa mbaan fi ñuy bàyyi ceeb barke sëñ Babacar xaw ma ko nag jaaxaan fay billaay xaw ma ko ande noonu de Tahirou moo ko moomoon cautionné na wóoruma de sama yoon naw ci de laaj sama yoon naw ci wóoruma de xaw ma Tahirou mosuma ko gis waa léegi Fouta loi d'amnistie moom xanaa da nga ci yéeyaat sama yoon naw ci xaw ma luy loolu lu waawuma amnistie sama yoon naw ci de waaw laaj ma ci géej gi Fouta barke sëñ Babacar sama yoon naw ci naw ci de nii nag bu yàggee xam nga lu muy nuru daw res waaw ba tey nag d'accord na daw mu mucc ak Fouta mu ragal waaw mais kenn musula xamee ragal wii tey ragal naa bàyyi ma ragal te mucc sama yoon naw ci maanaam politique dama ci waxati laay lay dal wax ma ci géej gi yow yoroo est-ce que da nga jaay beneen bi beneen géej bu neex bi am na beneen de yes waaw yes mu ngi ñëw dama ko yor dafa jeex man damay ñëw jaay lépp géej yes kilo bi lu muy jar laa kilo baa jël 12000 fa cher waaw dafa cher kay dafa cher yes mu ngi toj dëkk bi buy ñëw day yegg rek ñu jeexal ko maanaam balaa ma koy wane nit ñi jeexal ko salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen ngeen di liker di partage vidéo bi tey jaraaf la ñuy indi loon xaw ma jaraaf yu sundoy la xaw ma ban jaraaf la mais jaraaf daal tudd moom jaraaf la
ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ñoom ñaar lañ leen indiloon mu nekk nag vidéo bu neex sax bi ma dégloo Jaraaf damaa reeraan boy bëgga ne ma ne paa bi moo saddi quoi paa bi nii lan moo tax mu ñeme lu metti quoi bëgg lu metti mais lébu la lébu musul bëgg lu yomb lébu musul bëgg ñu yàpp ko quoi man loolu laa gis ci paa bi nee na dafa sant Ousmane Sonko bu baax a baax bi mu nee gassa gassa ndax moom slogan la quoi moom dóor fayu la gëm quoi ku lu dóor nga fayu paa bi nee na moom loolu la gëm moo tax bi ko Ousmane Sonko waxee moom dafa noppalu quoi dafa mujjee tëj gémmiñam noppi xam ne am na ku ko waxal moom loolu la naroon wax mais dafa noppi xam ne moom am na ku ko xeexal xeex bi quoi Sénégal moom metti woon moo tolloon foo xam ne non ñëpp même buñ ko waxul tamit gassa rek lañ doon dund loolu la woon quoi ku la dóor nga fayu ku la weq nga weq ko loolu moo la si mën a génnee quoi ba léegi nii sax noonu la fa demee ku la dóor ko nit ñi boo leen bàyyi nii ñoom ñu toog sa der di la def lu leen neex après dangay mujjee doon ragal bi quoi moo tax gis nga ni Ousmane Sonko defoon loolu mooy dëgg quoi nit bu la toppee di dóor ngay arrière muy dóor nga arrière bu sës ci miir bi nag foo nga résister te résistance boobu noonu la Ousmane Sonko woote woon ñu bëri di ko jabulisi nag naan Ousmane Sonko moo ne xel yi génn leen xeex ku dee sa yaay juraat lu nekk waxal nañ ko Ousmane Sonko dañ ko yàgg a dóor bu sës ko ci miir bi mu ne léegi nag jege mënatuma arrière amatuma fu ma jëm foog ma taxaw résister résistance boobu noonu moo indi lii tey waaw moo taxoon mu génnee moo gassa bi Jaraaf bi nag nee na moo boobu noonu def ci kontaan trop nee na nag Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye yàlla moo leen teg fi ñu nekk nii ku mu naxari xaw ma nan ngay def ba génnee sa xol bi daal loolu la wax yaa ma gën a xam Jaraaf bi daal waaw kontaan naa si moom trop waa di ko gërëm waaw bëgg naa si moom tamit man lii moo ma neex quoi lii moo ma neex man genre mag ñii nii xam ne nekkuñu ci affaire u tapale yi nii ak nekkuñu ci affaire u ñàkk fayda yi nii ñoom dëgg rek la ñuy xeex waaw yow mën nga nekk si nguur 12 ans dëkk di tooñ guddeeg bëccëg bëgg di jaay doole ba pare jóge fi am ay naafeeq yoo xam ne ñoo ngi taxaw di la jéem a kaasal quoi di la jéem a xeexal keroog laa déglu Cheikh Yérim Seck mu naan ay Macky Sall su ma nekkoon Macky Sall damay jël avion ñëw boobu jax ma wàcc jël terre bi xaw ma jël lan ak lan wàcc ci biir dëkk bi seeti ñi mu war a seeti yëpp ma ne rek Cheikh Yérim yaay wax rek mais Macky waxul Macky bu amoon fit boobu noonu dina ko def quoi dina ñëw ci dëkk bi mais Macky lan moo ko daax ba mu dem bitim réew xam na ko ñi mu dugg si ci réew mi ak li mu fi def yëpp non ñi mu ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag dafa am lu mu wax quoi dafa am solo dëkk bi sax booy xool amul opposant quoi chroniqueurs yi ñu fay ak journalistes yi ñu fay ñoo fi nekk ay opposant quoi mais ban opposition nga fi gis quoi instant bii nii ban opposant bu taxaw nga fi gis quoi mu taxaw di wax quoi di teg ay argument yu leer fii ay chroniqueurs nga fiy gis ak ay journalistes kese Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag nee na bi ñu jàppee Bah Diakhaté xaw ma Bah Diakhaté lañ jàppoon xaw ma buñ génn naan dañuy jéem manifester xaaju lacrymogène lañ leen sànni ñëpp tasaaroo daw nee na Pape Malick Ndour bi nga xam ne moo nekk fan yi nii ci plateau yi di bandilu naan ñun li ñu defar duñ yéen bañoo leen yàqare bañoo leen taal fit bi ngeen amul mënoo leen ko sax mënoo leen nooyi xetu lacrymogène mënoo leen ko nooyi sax naa ay bëgguñu taal bëgguñu yàq génn leen essayé ngeen ko de mos ngeen ko essayé benn yoon mais Fatoumata Ndiaye de nee na yow da nga daw jaar nii sa garde corps yi daw jaar nii ñëpp a daw amul ku des ci xaaju lacrymogène kese kon yéen boo leen dundoon ñun luñ dund 2021 bu 2024 kon nu mu fay demee yéen amoo leen fit de li ngeen nekk di def nii loolu ngeen mën quoi loolu ngeen mën nekk leen ci internet bi rek ak ci plateau yi rek di fen loolu kese ngeen mën mais bu dul loolu moom jàkkaarloo ci terrain bi rek non loolu moom njabootu Ousmane Sonko la yàlla baaxee loolu quoi njabootu Ousmane Sonko kese la yàlla baaxee loolu kese amul keneen ku am fitu loolu noonu génn ci biir dëkk bi naan dangay manifester wu ci loo xam ne kenn xamul boobu beggeen bi yéen boo leen di manifester sax lan ngeen war a manifester instant bii nii kan moo leen tooñ kenn tooñu leen kenn defu leen dara ngeen ni yéen da ngeen di bëgg a manifester acca na ko dal boo leen ko defee dëgër kuréel ci de moom waaw jàpp nañ far moom yéena woon buñ ko jàppee dëkk bi dina yëngu
yëngal leen Tahirou Sarr jàpp nañ ko Lat Diop jàpp nañ ak ñu bëri sax jàpp nañ leen ñooñu dañoo tooñ ne ñu jàpp leen dañ leen a tuumal dara jàpp leen du man maa leen tuumal du keneen moo leen ko tuumal justice moo leen woo pour enquête leen loolu nag bu taxee ngeen ne da ngeen bëgg a génn taal dëkk bi génn leen fekkee am ngeen fit xaw ma keneen di mais Fouta Tampi mii nii dootul génn naan day xeex ak kenn mais wax na ko sax nee na xalaatu ko nee na loolu premièrement bi la woon rek bi ma soogee dem mais instant bi moom xippi na ay bëtam xool na bu baax a baax loolu dootul amati nee na gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo jaajëf